yokkuteeg njëgu dundu gile borom kër gile di am jaaxle lool jëmee ci dépense yi jamono jile nga xam ne lépp a yokk. waaw li moom dëgg la ndax yokkute moom bu xamee rek coono dikk na ndax borom kër li ko gënal mooy lu oyof waaye lu diis borom kër at loo xam ne nii dépasse moom tout le temps la amu retraité te am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla néew doole lañ aji néew doole lañ ko kon su fekkee ne li nga xam ne nii tey ci nga xem mu ngi la bëgg a të suñ ci naral yokk leneen coono daay dikk ñu bëri nag dañ war a xam ne doole yemuñ quoi su ko dee ñuy bàyyi xel ñu néew doole mais dépasse moom bu yokkoo rek dana métti si ñun góor ñi dana métti si jigéen ñi ndax fi ni nii maa ngi dégg toujours jigéen ñi ne ñoom fi ne lu ñu am dañ ko def ci dépasse bi te doo tax mu mat ndax gis ngeen lépp a cher amul lu cher. ca luuma bu ñoroo jigéen ñi la ñu taseel ñu gàddu seen ko pañu ndugg di dellu siwaat ci jafe-jafe yu ñuy dund ci marché yi. yokk nañ diwlin marché sax dañ koy yokk jigéen ñi sonn nañ trop daw nañoo daw bu bëgg a dee. liñ mën a joxe la ñuy joxe liñ amul duñ ko joxe yaa ngi yore njaboot da ngay daw rek foo toll yaa ngi daw mais nag marchandise bi seer na ndax ceeb yokk na diwlin yokk na jën bi yombut fii dara yombu fi. masi laa la masi bi ñu doon jar 25 léegi 35 lay jar. waaw ñu ngi koy dund bu baax a baax dund bi cher na métti na ñun jigéen ñi sonn nañ ci marché bi masi bi sax yokku nañ ko xam nga masi fu ñu koy yokkee nga xam ne dund bi métti na ceeb bi cher diwlin gi cher marché métti lool métti na daal moom métti na trop. non duñ ko yokku góor ñi moom ku ne xam na ne duñ yokku dépense ak ku leen rey la ñemale liñ la daan jox la. nag métti lool jamono jile waaye it terewul ni dinañu ndekki dinañu añ teg ci it dinañu reer kon nag li war moo ñu jàppalante ci biir kër yi.